Assalamualaikum yéen ñu baaxul ci seen chaîne bi di informatique facile nuyu na leen baax di leen ziare tey ñu indi leen nu may def ba gis samay abonné xam yan personne wala xam yan nit ñoom ñoo abonné muy sama chaîne. loolu lu yomb la fekkoon da ngay topp vidéo muy ñu weesu mooy di nga xam yoon bi da ngay dugg sa compte YouTube nga daal dugg ci studio boo duggee studio mooy loko bi fi mu nekkee nii da la defaral studio wala nga dugg votre chaîne daal dugg studio dina la ko indil dina la indil page bi bu la indilee page bi da ngay wàcc ba ci suuf gis nga abonné waaw abonné moom la lay wàccal abonné moom la lay wàccee mu daal lay indil 90 derniers jours mooy ci 90 derniers jours yan membre ñoom ñoo abonné moom ci seen mu daal la koy indil ne la Cheikh Diop ci la bokk ak ñeneen nga def tout affiché mu daal la indilaatal mooy yeneen abonné yi ci diggante 24 avril 4 abonné le 13 avril am nañ benn abonné le 20 avril am nañ 0 le 20 avril nombre d'abonnés moom lay indil après nga def suivant mu daal la indilaat muy yeneen abonné bu la neexee tamit boo bësee fii mu bindal la désabonné bu ko defee waa ji abonné woon nga ci yow bu la neexee yow mu ngi ko retiré mu daal di bañ a léegi mooy du nekkati mooy sa abonné lii dong la bu la neexee tamit mën ngaa xoolaat yeneen 80 yeneen jours yi da ngay ñëw fii ci kaw mu bindal la 90 derniers jours après nga demaat 365 jours wala nga bind depuis toujours yaay seet daal yow daal mu yaay seet na ngay xoolee mooy sa nombre de abonnés yi ba ngaa gis abonné bu la neex abonné pépp boo am léegi nag bëggatoo mu daal nekk mooy sa abonné mu nga koo dindi leen la indiloon di leen jox dig daje ci suñu yeneen vidéo jaajëf waay